kii kat du wax ko tu dëgg, kii kat kuy sos la, ba bu ëllëgee bu waxatee dara ci diine ji ñu jar cee teey, ñu teey ci bu baax a baax, jéem a xoolaat loolu mu wax fan la ko teg. loolu lu am solo la. ki ñuy wax nag mooy ngóor si nga xam ne mooy tuddee boppam Cheikh Baye Niass. defoon nañ waxtaan ci lu jiitu leeral aw fen wu rëy woo xam ne moom la defoon, muy jël ab xasiidab jàmbur bu lëmb mu askanale ko boppam ne moo ko def, ne moom moo ko bind. ñu defoon ci waxtaan leeral ne bind ko waa jooju ñu naan Abdul Jabbar dëkk Nigéria moo ko bind. ñu def ci ay leeral indi ci ay firnde, donte ñun xam nañ ne moom ku yàgg wax lu amul la, ku yàgg nar la, waaye nit ñi boo leen di wax loola il faut nga am loo jël daal di teg seen kanam mu nekk comme preuve. loolu moo taxoon waxuñ ci woon ba ñu am preuve bu leer, ñu gis ay mbir yoo xam ne wax na ko muy ay nar yu leer, loola bokk ca muy woy woowu mu askalewoon boppam ñu leeral ko. booba ba léegi waxu ci. li ñu bëgg a leeral tey nag mooy aw fen wu rëy rëy boo xam ne moo gën a rëy ba jiitu, ndax bee moom ab booy rek la sàcc, waaye bii nag li mu askanale boppam mooy ab téere jàmbur. jël ab téere boo xam ne nee na moo ko bind, te ba mu ko waxee yàgg na te ba léegi yenn saa yi ñu sàkku ci moom mu indi benn page wala ñaari page ci téere boobu, wala mu indi ñu fegg téere bi bu fekkente ne mool nañ ko wala dara, waaye ba léegi du ci indi dara. nee na nag bi mu amee 17 ans la bind téere boobu, mu nekk fen yu rëy yoo xam ne mësuma defee ne nit koo xam ne gor la wala nit koo xam ne mi ngi ànd ak xelam, toq ngëm yàlla nekk ci moom, dina ñeme woote woo lu mel nii. téere boobu it biñ gëstoo gis nañ Abdul Jabbar moo ko bind. moom dafa mel ni rek dafa topp kookee ñu naan Abdul Jabbar dëkk Nigéria, xam naa dafa defee ne ñu bari ci Sénégalais xamuñu ko, moo tax kooka lu mu bind rek wala lu mu wax rek mu fas yéene koo jël daal koy askane la boppam. téere boobu bañ ko laajee waa ji nga xam ne mooy taalibe Abdul Jabbar boobu, ndax Abdul Jabbar ci waa Nigéria la bokk, benn taalibeem ñu laaj ko ci Facebook bi, mu téere bi muy taxliilu naaqid, nga xam ne nee na da ciy radd Albani yi ci téereem bi nga xam ne mooy taxdiiru saajid. bañ ko laajee waajooju bindal nu ne effectivement téere bi Abdul Jabbar moo ko bind. te ñu ngi dox pour indil leen ay preuve yu gën a leer, indil leen feggu téere bi incha allah su fekkente ne mool nañ ko. am na ci ay mbokk Nigéria yu ñu jokkal ci loolu. nañ déglu Baye Niass mu wax ni mu taalifee téere bi ak kañ la ko taalif ci ay waxam. wax ji nga wax nag ci Albani yi ne man maa ngi jëriñu ci Albani, ragalal yàlla xamoo li nekk ci sama xol. billahi allazi la ilaha illa huwa ak sama tëraayu bàmmeel laay wax ak waxtu wi ma nekk. Albani amul benn njëriñ bu may jëlee ci moom ci xam-xamu xadis, barke yàlla billahi allazi la ilaha illa huwa. man taxaddusan bi nicmatillahi jalla sha'nuhu wala faxra, à l'âge de 17 ans amaguma 18 ans 17 ans ci jamono jooju ci laa bind téere bu am 139 pages taxliilu naaqid fii raddi shubahaati tahziri saajid tontu Albani. te boobu génn guma Sénégal bay dem Malaisie wala feneen di jàngi, maa ngi diggante Sénégal ak Mauritanie. lépp lu ma jàng foofu laa ko jàngee ci ñoo xamante ne ci ay der la ñuy toog ci àdduna bi yëpp uy si ne leen, waaye seen néeg yi ba léegi néegu ban la. ci ñoom laa jàngee loolu tontu bën a tontu tubaab ba nekk Syrie wala ba nekk jugee Albanie ñëpp dem Jordanie, foog ne xam-xamam mat na pour mu bind aaya tawassul ci yonentu wala mu aaya dem di ziyaara xabru yonentu, ma bind tontu ko. kon déglu ngeen ko, naa leen wan photo bi nga xam ne moom laa doon waxale ak waa ji, muy ci Facebook laa doon waxee ak moom. mi ngi noonu, wax jaa ngi noonu, waa ji leeral na ma ne téere bi Abdul Jabbar moo ko bind. ñaareel bi page bi ngeen gisee wax ji. lii lu doy waar la loo xam ne moom mooy kooku taxaw sama ginnaaw. teg kol bu weex bi bu ci tegul woon sama bët du ma ko gëm, ndax mosuma yaakaar ne nit sañ na def lu mel nii, lu toll ne téere
nit bind ko nga jël ko askanal sa bopp ne yaa ko bind ak wax ju rëy ji nga xam ne moom la ci boole à l'âge de 17 ans laa bind di radd al imaam al albani kon dafa jot ñu xam waa ji waa ji dëgg-dëggam mooy kan ak ban xar kanam la ak ni mu woyofalee wax lu dul dëgg ci làmmiñam wax lu dul dëgg ci làmmiñam buy génn comme naanum ndox moom naanum soow ñoo yam ci moom loolu nekk lu doy waar nag nekk ci màndarga bokk ci màndargee naafeq bokk na ci màndargee naafeq ida xaddasa kadab kon loolu lañ bëggoon leeral wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain